dossier médical bi wane ne Farba ab xiibon la maanaam dafa wopp moo tax ñu bëgg ko yóbbu ca pavillon spécial en attendant loolu lépp di am moom Farba Ngom jiitu na Tahirou Sarr ca Rebeuss Tahirou Sarr tey jii lay wuy ji ci waaye moom tamit dem ndaxte bu nu doyloo yéene kaay groupe Futurs Médias bi lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci milliards kopparu CFA Tahirou fas yéene na ko génnee ci caution lépp ngir muccal boppam lépp lu xew ci Farba Ngom démb ci kanamu juge bi ba ban ko yóbbu ca Rebeuss yéene kaay groupe Futurs Médias bi dellu si waat na ci noonu tëj la ci yéene kaay bi di libération duggee nuur ci bu baax na mbir ya demee fa mu tàmbalee ba fu mu toll tey jii ak njabootu Farba Ngom ak Tahirou Sarr rawatina ay rakk Farba yoo xam ne ñi ngi ci dossier bi ñoom te ñu fas yéene wuy ji lépp ñoom Cheikh Mbacké Guissé dellu si waat nañ ci ak ñun ci fanweer ak benn milliard yoo xam ne démb tiiñal nañ ci Farba Ngom mu bëgg cee génn su aanee moom Farba Ngom nee na fas yéene na tayle lu toll ci fanweer ci ñetti milliards ngir mënoon a féex waaye dañ ko kaa lankal bëggoon na joxe tamit ay immeuble di ay taax yoo xam ne amee na ko waaye juge bi dafa lank bañ ne ko faw nga sànni ji jamra maanaam umee ji koor ca Rebeuss te bu deful nank ay rakkam dinañ ko fa fekk naka noonu Tahirou Sarr mi ñuy toppee lu toll ci fukki milliards ci kopparu CFA moom ak Amadou Sall di doomu président Macky Sall naka noonu Racine Sy bu King Fahd Palace yoon mi ngi leen wekk ay gëtëm di fàttali ni loolu ñu leen di toppee mi ngi am ci atum 2019 moom Tahirou Sarr ak doomu président Macky Sall gi moom Tahirou ginnaaw Farba démb yéenekaay bi di Walf Quotidien ne tey jii ci àjjuma ji lay fas yéene dem ci kanamu yoon te nag ni mbir yi tëddee ak mbiri Farba na mu demee Tahirou bu deful nànk yoon dina ko teg loxo ndaxte jamono yi mi ngi ci mball mi naam am na yéene tey la koppar ngir mën ko jëndee lii di afiyaam waaye yéenekaay bi di yor nee na kii di Farba Ngom te Rebeuss la fanaan démb waaye buñ doyloo l'Observateur ak yéenekaay bi di Libération Farba jël na lépp delloo ko sunu borom da jàpp ni lu yàlla bindoon ci jëwam la faaw mu dem umu ji koor ca ndungu sin en attendant kii di président Macky Sall mi fas yéene ñëw ci mim réew di Sénégal yéenekaay bi di l'info na Macky Sall nee na réew mi faa su ci bëggee teg tànkam dina ko fi teg te dina dellu si ginnaaw rapport Cour des comptes bi ñu tumal ni Macky Sall dafa lepp ci alal réew mi moom ak i gaayam fob lépp yóbbu lekk lépp dem yoonam démb ci yéenekaay bi di Jeune Afrique Macky Sall dellu siwaat na ci rapport Cour des comptes bi wax ni defu ci lenn bor boobu ñu wax du borul lenn la mu ca waroon def na ko nee na gaañi nanu liggéey te bàyyi politique bi noonu aussi la ko waxee ci yéenekaay bi di Walf Quotidien moom président ba woon ci yéenekaay Front de Terre bi ne dara mënu kaa dellu ci mim réew di Sénégal Maroc gomu dëkk dakaa neex ni ko Abdou Diouf defoon ak Laye Wade dem ca France moom moo taamu Maroc ngir mën faa dekki waaye saa su bëggee ñibbi ci mim réew di Sénégal nit ko ko mën a tee def amul nen na gaay yi liggéey boobu mu wax sax ci la gaay yi ne moo tax ñu jàkkaarlu liggéeykat yi démb doon waxtaan ak ñoom Ousmane Sonko ak syndicat yi yéenekaay bi di Le Soleil ne Ousmane Sonko woon na syndicat yi ngir ñu ànd ak dal ak tey lépp lu nguur gi mën te yéene leen ko dina ko def waaye nag nee na ñaar bu ndee waxtaan bëgg a juboo ku mu ne ci ñoom faaw nga bàyyi dara ngir mën a am dara Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di Le Soleil ma ngay tàllal loxo lii di syndicat yi enquête ne démb koy Sonko ab ubbeeku la wone ak neex deret gu mat sëkk ci kanamu syndicat yi na waxtaan moom mënta ñàkk te lépp lu mën a def ba juboo fii ak benn fan weeru mai di fête du travail dinañ ko def te waxtaan wi du dakk benn yoon dinañ ko yaatal gën ko wéyal ci diggante syndicaliste yi ak njaatigéey kërug liggéeyukaay yi waaye nag nañu xam ni réew mi neexul ni ko Cheikh Diba waxee na bor bi fi Macky Sall bàyyi moo leen xoj moom ministre des finances ci yéenekaay bi di Sud Quotidien loolu dañuy sàkku ci syndicat yi ñu muñal leen ba jamono neex noonu aussi la ko Abbas Fall ministre du travail waxee Ousmane Sonko ne syndicat yi nan doon ay patriote moom ni mu ko doonee te gëm na ni ñii di liggéeykat yi ak syndicat yi ñoo ko gën a gëm réew mi benn bu mu ko bëgg rek bëgg nan bu ko raw ku mu ne ci ñoom rek mi liggéeykat yi naka noonu ñii di njaatigéey kërug liggéeykaay ku ne na nga jéem dara def dara ngir mi mën a yomb ci ñoom Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di yor ne lu nguur gi mën dina ko def ndaxte bis buñ duggee ci luñ mënul bis dina ñëw ñu réccu ko ndax def loo mën wax loo mën boo tëddee na ngir ñu nelaw ba yandoor nag faaw nguur gi dalal seen xel yéenekaay bi di Le Quotidien jox kàddu mu di giro mu ne nguur gi li mu taxawee jamono yi na ko bàyyi liggéeykat yi ñuy dàq seen kërug liggéeykaay nguur gi na ci génn kii di bay di añ nekk ci patronat bi ne ak lu mënta am jamono yi réew mi bari na ay jafe-jafe Sonko ne ci gaay ma jambal jaañ yi lépp lu nguur gi mën dina ko def ngir génne leen ci jafe-jafe yooyu la moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne démb waxtaan wi gouvernement bi doon séq ak njaatigéey créé liggéeykaay ak syndicaliste yi waxtaanu tëx la woon gaay ma jambal jaañ yi ne ko déedéet loolu koy du woon waxtaanu tëx waxtaanu xaalis la woon di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu